amna benn julli bo xamanteni saxul ci alquran saxul ci sunna yenen tibi jangale ko sallallahu alayhi wasallam kon bul ko def moytu ko moy julli bobu ñu tuddé fayfat nenañ ci wéru koor la moy aljuma bu mujj ci wéru koor gi subhanallah yenen tibi musu ko def jangale ko sallallahu alayhi wasallam nenañ julli bobu boko defé lo musul julli yeb ak sa julli yaqku yeb moy kan daf ko daf koy réparer subhanallah julli bobu dafa bok ci bidaa moy lo xamanteni dañ ko sos ci diiné te yalla diglé wako yenen tibi sallallahu alayhi wasallam jangale wako kon bul ko def nenañ ñenti rakka lamé baxul bul ko def.